Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di bëggee murid yi fi teew yëpp si bis bi di leen siyaare bu baax a baax waaw ñu dalal jëwriñu waañ wi muy sëñ Baye Iddi bu defee mu sànni si ay kàddu rek waaw kon sëñ Baye Iddi bisimilah. barki soxna Aïssatou Gawane Mbacke barki maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi siyaar mbokki daara jëpp te am mbégte bu baax te am kontaante bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ci sunu jëwriñ ju baax ji mi ngi koy taxaw di ko ànd ak ñun muy jëwriñ ji nga xam ci moo yor site bu am solo bi nga xam ne yaakaar naa déwén nii la ko àndoon ak ñun reneen mu ñëw àndaat kook ñun muy liggéey bu rafet ñuy ñaan rek ci kàttanu sëriñ bi kàttanal ko bu baax a baax ba matériel yi yokk bu baax a baax waaw sëñ Matar nag daa mel ni li nga soññee am na solo lool ndax wàllu waañi moom boo leen ñu ci laajee di leen sawar ngir wax ci ndax liggéey bi moom yaakaar naa ku fi ñëw ren xam ni gën naa am yokkute ndax ba ñuy doog a commencé xañ na commencement bi xañ na ñi ngi commencé woon yaakaar naa ci ñetti mbana mu demaat ba ci ñeenti mbana tey ji dafa mel ni programme bi dem na ba ci juróom-ñaari mbana kon yaakaar naa loolu ak yokkute la gu kawe te jëmm ji ñuy liggéeyal nag moom moo doon jëmm joom ji moom képp ku koy jëfal moom da ngay yokk waaye doo dellu ginnaaw mukk muy soxna Aïssatou Gawane te yaakaar naa defe naa bis bi ci ay ganaar la commencé waaw tey jii mu dem ba ci soxna si gën ñoo kàttanal ba nga xam ci def nañ ci aw nag te dañoo ñaan chaque année rek muy gën a yokk tey du wax dëgg yàlla moom am nañ ci pas-pas ak yéen a joom ci gileem sax buñ ko amoon ci bis bi dinañ ko rayal soxna si waaw waaye liggéey bu am tuwaa moom mooy demee noo xam ne moom maanaam saa su ne rek ak yokkute da cay am kon loolu moom na ko jaam ñëpp bàyyi xel te xam ni moom maam yëf yi moom amul tànk ginnaaw saa su ne rek tànk kanam lay am tey moom lay am ba saa taxaw waaye wax dëgg yàlla yëf yi daal am nag yokkute tey sant nañ bu wér a wér rawatina suñu yaay yi nga xam ci ñoom lañ bokkal koñ bi ñoom gis nañ ni saa su ne dañuy jàpp ci liggéey bi di ko ànd ak ñun ànd bu rafet ànd boo xam ne ci wax dëgg yàlla maam mbégte mi daal kawe na ci suñuy jëm bu deen mbokki soxna yi nga xam ci tamit ñoo bokk ci daara gi nga xam ci buñ ci tuddee soxna Taal moom day ëmbaaleel mboolem soxna yëpp moom it taxawaayam ci daara ji day am solo lool bu dee jëmmi waañu nag xañ na ñun lañ ci jiital donte matewuñ ko waaye ñu nekk ci di góorgóorlu jiital ñu ci jiital tamit dañ ko ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor xam naa xañ na moom day mel ni génn ci wàllu média yi daa xaw a kii ci moom waaye moom lañ àndal liggéey bi ak sëñ Maxtaar mi yaakaar naa sax année sax ñoom lañ koy àndal defe naa koy seetaan vidéo yi lu ci ëpp da nga leen ciy gis ñoom it ñu ciy taxawaay bu am solo waaye daal niñ ko mën a tënkee daal mën ko wax daal mooy yokkute gi daal gën naa yokk ndax lu commencé ci ñetti mbana dem ci ñeent dem ba ci juróom-ñaar yaakaar naa loolu yokkute la te boo xoolee ñi koy def ay ndaw lañ ñoo xam ne boo leen xooloon kenn amu ci liggéey bu baax ñii dañuy jàng métier ñii dañuy jàng daara kon moo tax nekk ci dëgg doo nga wër te dëgg nag mooy xasaayid yi moo tax ci lañ nekk moo tax it moom allah kulli anin dañuy yokk rek ndax dëggee xasaayid yi fii jamono toll moom ku nekkul ci xasaayid mën naa ni moom boo amul chance dara ci niñ ko mën a tënkee mooy jëf joo xam ci moom maam saa yoo ko jëfee direct lay jëm ci borom Tuubaa muy xasaayid yi leneen lu dul moom nag xaj na mën naa am mu am ak sikki sàkk ndax ñoom ñi ciy dund ñoom dong la ñu gis seen i jëmm sëriñ bi defal leen tawféex joo am ci xaj na lu ku bàkki lu mboolem lu mu bëgg ci dëkkam bi maam doxin woo moom ñi ngi ciy jaayante ak borom Tuubaa loolu nag xasaayid kese ko man ndax jamono toll foofu moo tax loolu moom dañ koy lancé waale comme wàllu média yi lañ koy lancé waale la ñëpp képp koo am ci bëgg ngaa tënku ci li neex sëriñ bi di dox doxinu maam Cheikh dëgg góorgóorlu ci xasaayid saa yoo ci sooboo lépp lu war a nekk ci yow ci pas-pas loolu day ñëw benn da nga doxinu maam Cheikh te yoonu murid yi képp ku doxinu maam Cheikh force di nga egg ci borom Tuubaa loolu moom force lay doon te loolu nag li ko mën a mayal mooy xasaayid képp kon nañu gën a góorgóorlu ñun ndaw ñi te gën a sóobuwaat ci xasaayid yi te xam ne metti na danañ daj lu ne danañ dégg lu ne waaye nañu xam ne ku baax ki moom mi ko doon bind maam xasida gun ci yor rek fa mu ko doon bindee tartar yoo xam ci la fa doon daj ak ay natt ak tiis yoo xam ci te boobu loolu lépp ngir suñu jëmm yi doo nga taxoon kon ñun ñi tartar yiñ ciy daj liñ ñi ciy wax ci wax ju ñaaw maam nañ ko dékku te xam ne ku baax ki doon na daj lu ko raw te suñ jëmm yee taxoon kon ñun bu ñu dara naqari ci wax ji ñi ciy wax moom loolu daal xam naa lañ ciy lancé xam naa nag dañuy bañ a guddal te comme wàllu site la te xaj na
suñ jëwriñ ji mën naa am day jëlaat yeneen i mbokki murit dañuy jéem a tënk foofu kàddu gi rek xam naa wax na duñ ko mënee wut waaye buñ ko mënee woon dana wax ji dana gën a yaatu waaye daal bis bi daal a ngi nii wax dëgg yàlla xéewal yi yëpp doy na macha allah defal nañ añ yaakaar naa defar nañ laax bu murite ndékki yaakaar naa ñi ngi waajal petit pois boo xam ci bu murit yi noppee bay waaja bay dindi bagage yi ngir delloo ko ñoom buñ paree ñu xéwloo ko tey avant bis bi liñ lay taayee bis bi mooy guddi goo xam ci guddi maam Cheikh la waaye dañ koo jagleelee mooy soxna yi mooy tout tànk yi nga xam ci moom mooy leeri soxna si yi nga xam dañoo jiitu ji woon ñoom lañ ñu jagleel bis bi moom lañ doon dundal ci guddi gi yaakaar naa programme bi kon démb ci guddi la commencé ba tey jii ñu fas yéene koo ànd ak soxna si tamit ba saa yu ko soxna si tënkee rek waaye loolu daal daa mel ni mooy programme mu waañ weeg bis beeg yëpp waaye daal nañu xam ne ñun moom waañ wi duñ ci dara jëmm yi ma wax daanaka taxawaay bu am solo bi yëpp ñoom ñoo koy def muy sëñ Cheikh Fall Baye bu góor ak sëñ Matar mii lépp solo ci waañ wi lépp maanaam ñoom si seen loxo la nekk ñun daanaka ñoo ciy tuut tànk bi nga xam ne si maanaam ñun dañ faa nekk ni yor caabi ji rek ñoom ñu ñuy def la waaye ñoom ñooy suñuy jëriñ ci lépp kon ñoom it moom mbooloo mi daal sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen xam naa dañuy tub baax ci kàddu yi di wax jërëjëfite borom Tuubaa rek jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall waaxiru daxwaana waaw bis bi de moom ñu ngi nuyu murid yëpp di leen siyaare di leen jox seen yéeguwaay si sëriñ bi di siyaare njaboot Soxna su Gaan gépp ki fi toog yëpp bis bi de léegi bis bi Soxna su Gaan Mbàkke ñu koy def di ko jagleel Soxna su Gaan guddi bi sax am na guddi gu ñu jagleel njaboot Soxna su Gaan gi ñu di waxtaan Soxna su Gaan ak sant jërëjëf suñu Bàmba ji teel la bis bi nag dañ koy yëngu suba ba ngoon jot ba guddi ñoo ngi nii si wàllum café gi xéwal yaa ngi kër gee ñu ñëw si bâche bi di dur bis bi nag moom bi de bis mbir boo xam ne lépp Soxna su Gaan la ñoo ngi ñaan nag képp ku fi teew saa ji yëpp faju ndax mbooloo ku fi ñëw rek Soxna su Gaan moom moo ko yëkkati waaw xéwal yi bëri na teraanga yi bëri na ndekki te jàll na ci suba fii ni añi lañ jublu ñu jub si nii wàllum café gaa ngi ñu ànd kook sin Modou ak sin Baye Sall mi ñu seq ñëpp rek ñu ànd seq café gi ngi fas yéene ko jox murid si café sin tubaay gi ñu fas yéene naan bisu daal moom bisu murid la moom daal lépp teraanga rek ñoo ngi ñaan daal képp ku fi teew daal ñoo ngi ñaan Soxna su Gaan Mbàkke fas ci aajo barke xasida ñoo ngi ñaan képp ku fi teew rek yàlla na soxna fas ci aajo waaw bis bi daal moom neex na lool te demagul fenn fii nii bis moom da soog tàmbi rek waaw ñoo kàddu yi lan bëggoon sant di sant suñu mbéy mi am suñu mooy jëwriñ liggéey bi di ñaan sëriñ bi gën ko doole kàttanal ak mboolem ñu mbir mi ànd liggéey bi yëpp soq ak ñoom di ñaan képp ku fi teew daal yàlla na sa aajo yëpp faju barke xasida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu di nuyu murid yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak Serigne Hamdi moom Serigne Modou Mbenda Fall waaw loolu nga laaj de moom daa am solo lool ndax jamono ji yëngu na ku nekk ak ngi sa yitee bopp ci mbirum àdduna waaye nag ñii nag ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi tudd ashabul jannati ndawi soxna Aysatu Gaawaan di sant soxna Aysatu Gaawaan sant gi nag tey dañ koo yaatal rek waaye guddeeg bëccëg waxtu wu ne ñoo ngi ci sant gi waaye nag tey daa nekk bisub daje bisub mbooloo ngir gën koo yaatal loolu nag dañ ci sant borom Tuubaa bu wér waaw ndax soxna si moom lu ko waay defal rek moom borom Tuubaa yëg na ko ndax nee na ku suñ Tuubaa norta fay doo ma defal dara kon nag rawatina ñu daje di liggéeyal soxna Aysatu Gaawaan ci liggéey bu sell bi nga xam ne jamono ji yëngu gi bari na maanaam xeex yeeg politique beeg lépp ñoom nag ñu beru fii si koñ bi woote fi bisub sant soxna Aysatu Gaawaan loolu nag moom ak soñña la ci képp koo xamante ni rek ab murit nga waaw ndax liñ fi jàng ci limi xasida jàng ko fi ci alquran tudd ko fi yàlla sant fi suñ Tuubaa loolu lépp maanaam waxuma la ko koñ bi sax waaye adduna sépp lay dimbali loolu nag dina ñaan mu sax ba faw te soxna si nangu lépp barke borom Tuubaa waaye soxna si moom daa defar ñu bari ndaw ñi ñëpp da leen a defar waaw ndaw ñi ñëpp da leen a defar ndax képp ku ko jublu rek maanaam sa adduna lay baax moom sa àllaaxira moom mooy raw moom kon nag loolu dañ ci santaat borom Tuubaa wér di ñaan liggéey bi gën a sax te soxna si nangu lépp. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi fii tey ci bisub xasida ñu tuddee ko soxna Aysatu Gaawaan ñu ànd ak tey suñu yaay suñu xarit suñu lépp ñu wax koy ñu gën koo xam ci yaay Joor maa ngi leen di la ziyaare. maa ngi koy delloo baax soxna aw soxna Aysatu Gaawaan di tuubal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant borom Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg
di ñaan Soxna Astou Gawane suñu borom fayal ñu ko te dolli ko ay leer moo kum fa fekk ak ko fekk di santaat borom Touba ci seen jëmm yi ndax ñii kat ay ndaw lañ yoo xamante ne dañoo jël seen bopp jox ko soxna si ba mu jeex tàkk di tàmbalee ci soxna si di yem ci soxna si te soxna si di koo xamante ne kenn la rek ci borom Touba ndax Soxna Astou Gawane ci borom Touba ku ne xam na ko muy soxna yi di góor yàlla yi mu mel ni ku ñu wax sëñ Mbay ak sëñ Baye Idrissa Fall ñoom ñoo jiite liggéey bi ak yeneen jëwriñ yi topp ci ñoom ñu di leen ci santaat bu baax a baax a baax ndax borom Touba kat moo waxoon ne ndaw lu jóg wut si ma gàttandul ko sama bopp kon rafet naa njort ne ñii borom Touba moo leen téyel boppam muy ay xale yoo xam ne dañoo tàmbalee ci borom Touba di yem ci borom Touba te boole wuñ koog dara te borom Touba de moo wax ne képp ku ma booleeg dara ma balaak loola kon borom Touba du ku ñuy booleeg dara kon nañuy tàmbalee ci borom Touba di yem ci borom Touba ñoom ñii nag ñuy santaat bu baax a baax tey bëgg ñu ñaanal leen maanaam liñ fi ñu teg seen tànk muy liggéeyal borom Touba ci Soxna Astou Gawane suñ borom matale ko ba mu mat sëkk te ñuy ñaan nag borom Touba matale leen seen gëgg ak seen liggéey ba dara bañ leen a faq bañ leen a gàllankoor ci barke borom Touba ñuy santaat bu baax a baax mbooloo mi moom ahlu xasida moom kenn lañ duñ ñaar koo ci gis nga morom ma borom Touba boole na xol yi ba noppi waaye maanaam ñi nga xamante ne dañoo dëgmal ci sëriñ bi la ñuy tàmbalee di yem ci sëriñ bi boole wuñ ko dara te moom la ñuy ñaan Sëriñ Touba jàppalañ ci te soxna yi ngeen dollee góorgóorlu nag bu baax a baax bañ a bokkaale sëriñ beeg dara bokkaale sëriñ beeg dara nag mooy bu ñu wootee ci sëriñ bi ngeen sol seen déguisement takk seen i njël ne sëriñ bi bu ngeen demee ci seen i kër mel neneen noonu sëriñ bi bëggewu ko noonu tàmbalee leen ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ñuy ñaan nag borom Touba boole leen nag borom kër yoo xamante ne dañ leen di gën a soññ ci yoonu sëriñ bi ba du ngeen arrière mukk ci àddina ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di tuub di jéggalu di taxawal foofu waxtaan wi di wax ne lépp lu ci dëng rek ñu ngi koy tuubal yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ñaan liggéey bi yàlla na gën a yokk ci barke Soxna Astou Gawane te yàlla na Soxna Astou Gawane nangu liggéey bi ci barke borom Touba waajuram mu sell wa alhamdulilah rabbil alamin maa ngi tuub bu baax di sant Serigne Saliou Mbacke nag sama waaja di ñaanal waa Kawsara Fall Serigne Touba gën a jàppandal seen liggéey bi ngeen gën a kawe lool yegg ca yeggukaay ya ca kawekaay ya ci barke Soxna Astou Gawane maa ngi leen di ñaanal bis bi ngeen teew nii balaa déwén yàlla na ngeen yokk ba yëg ni yokk ngeen dem ba yor seen télé bopp barke Soxna Astou Gawane ngeen yokk ba faaw nag barke Soxna Astou barke Serigne Saliou Mbacke sama waaj Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné activé